ñu dem ci journal Tribune yéen a kaay Assane. Tribune nag yéen limal nañu yu bëree bëri. ñëw na ci taximaan ak seen i jafe-jafe. transporteur seen i jafe-jafe. moo doon noonu merci beaucoup Modou. ñëw na ci cag-cag yi ak seen i jafe-jafe. BTP ak seen i jafe-jafe. ambulant yi ak seen i jafe-jafe. église bi ak seen jafe-jafe yi ñu am te nee na yëpp ñu ngi ko am ak état bii nga xam ne moo fi nekk mu doolu ci nii. nee na Diomaye daal yàq na réew mi yëpp yàq na liggéey yi yàq na li nit ñi doon ngar-ngare ba am ca tuut. maanaam daal soo bëggee dégg dëgg daal Tribune daal nee na ci 100 jours am yi ak lëf yi mu fi def daal dafa yàq lépp li na ci réew mi ak liggéey waaw. waaw am na solo ay journalistes moom dañuy dem gëstu yi ñu gis li ñu gis ñu bind ko kon ñu ngi leen siy jaajëfal bu baax a baax a baax mais daal li mu wax ñaar rek laa si àndut. mais li si des ànd naa ci ndax gis naa ko mooy Diomaye yàq na maanaam exemple dëkk bi ak it église bi am naa problème gouvernement bi. Diomaye yàq na réew mi ànd nga ceeg moom. ne dama ne loolu àndoo ceeg moom waaw. ak église bi. ak église bi léegi ñëwal ma ci réew mi. mais bu dee problème mu Jakarta yi moom am nañu problème. non ñëwal ma ci réew mi ni ko yàq. amut laa wax yàq amut. église bi di yàq amuñu problème. waaw amuñu problème ak gouvernement bi. a ci ñëwal ci nii ci des. man yi ci des nag moom am na. waaw da nga koy détaillé. man kay non Assane boo nee ma am na da nga koy détaillé. du ma ñëw jox la ko ngeen ma am na problème rek. saa Jakarta yi am naa la ab vidéo woo nañ leen ñoom ñi jiite arrêt yi. waaw toog waxtaan ak ñoom ndax seeni jafe-jafe. waaw am na préfet wala gouverneur wala ku leen dajale. waaw ni leen il faut que ñu tënku ci yii. permis mënut a ñàkk assurance mënut a ñàkk kii mënut a ñàkk li ngay sol. casque mënut a ñàkk. bu ko defee yéen seen biir it ku bokk seen arrêt ngeen xool ba xam mën naa dawal wala mënut a dawal su ma nee dawal ngeen intégré ko si arrêt bi tey waxtaan ak moom su mënut a dawal ngeen génne ko si arrêt bi dina expliqué di waxtaan ak loolu la préfet wax. waaw pour bëgg seen i jafe-jafe dañ mi ngi waxtaan ak ñoom vidéo bi am waaye naa la ko bu dee côté boobu loolu ñu si wax dëgg la am na jafe-jafe mais ñu ngi say wut solution. solution bi la fàttee bind. non ñu ngi say wut solution xam ne da koo gisagut. yow yaa ngi koo gëstu. dama ne ñoom lim gis la wax. ok waaw. ñëw ci transport bi. transport bi gis nga ko. am nañoo jafe-jafe réew mi. am nañ jafe-jafe ak transport bi El Malick gis nga transporteurs yi ñi ngi génn di wax seen i jafe-jafe ndax gaa yaa ngi nii tàmbalee génn si màggalu Touba gi sax di wax paas bi ñaata la. di wax ni comme ça bu fekkee ni exemple paas Touba 2500 la. retour bi 2500 kon junni paas Touba màggal gi junni la du ko weesu. te gaa yi daan nañ si am ay xéewal daan nañ dem ba ay 15000 nangam wala dem ba ay 20000. kooku nag boo ñëwee ngeen leen kat bu fekkee ni 2500 ngeen daan fayeeku di dem Touba ngeen ni retour bi du ngeen am kon 2500 mooy 5000 bu leen ko weesu. waaye Assane retour bi chaque jour bi ngay dëkkat ci bopp ne retour bi kan moo wax ne la yow retour bi yaa ko war a fay. xam nga El Malick ko wax. moo wax léegi. waaw nee na retour bi. El Malick discours am ba mu mas a def. dañu di ngeen di laytoo ne bu ngeen demee bu ngeen dee ñëw du ngeen am ay clients. kon ngeen bañ ko def en 100% pour yokk bi ngeen yokk. si kon kay 3000 baax na. non baaxut. xam nga dañ la boo dee yeb exemple boo yebee 2500 dem Touba boo ñëw yeb 2500 ñëw kon nga def ko paas bi 5000 loolu Sénégal gépp dañ koy nangu loolu koo ko wax da koy nangu amul kenn ku ko mën a bañ. maanaam daal bi ñu seen xoot oto yi delloo si daal ñoo koy fayaale. waaw loolu moom amul koo koy wax muy bañ mais liñ dul mën a nangu ñoom Sénégalais yi mooy. boo fayee 2500 dem Touba léegi nag booy ñëw nga fay ay 30000 wala nga fay ay 20000 dañuy bëgg place bi bu fekkee ni ñoom dañuy laytoon duñu am client ñu def. retour bi ñu def si yokk si loolu te bañ ko yokk en 100% day ëpp. léegi foofu dañ fi am jafe-jafe dañoo am ay jafe-jafe ñoom transporteurs yi moo tax ñu génn ak oto yu màggat yi ñu ne dañ ko fiy jëlee ak yeneen ñu ne dañ ko fiy jëlee loolu naka ne ñu am ay jafe-jafe. waaw nee na dañu am na problème ak waa BT maanaam ñi yëngu ci wàllum tabax. wàllum tabax. waaw loolu moom xam ma si lu bari moom. chantier yi ñuy arrêté ci corniche yi. loolu kay du wàllum tabax loolu kay ñiñ fa tabax te luñ def. loolu tabax non. lan la kon. non entreprise xam nga boo nee maçon yi amuñu problème maçon yi. mais BTP laa la wax entreprise. maa xam li BTT. d'accord man BRT bi laa yaakaaroon nga ma wax sax. waaw d'accord ñëwal. waaw dama ni loola léegi dañuy fekkee dafa am ñoo xam ne dañuy tabax te fañ tabax jàpp nañ ne duñ seen moomeel. ñu leen arrêté leen ñu lijjanti ko ba xam seen moomeel la wala du seen moomeel loolu moom du jafe. léegi nag bi mu résumé affaire bi nee na nag maanaam Diomaye yàq na réew mi yàq na liggéey réew yi maanaam ñi yàq na liggéey yépp. waaw foofu laa tàmbalee ma ne ko Diomaye moom yàqul réew mi Diomaye dafa defar réew mi da ko defar waaw ko xam dëgg tey wax dëgg te yàlla rek tax. xam nga ni président Diomaye mi ngi defar réew mi te lii bu continuer fii ak 5 ans nañu am Sénégal gu bees tàq buñ si jàppee ñun ñëpp. waaw d'accord. jaajëf Assane Mesere mbokk yi jaa ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéenay suivre ci kanam tuuti incha allah dinaa ñëw lire leen yéen ci commentaire ak seen ay contribution alaaji